ko woon mokkal nga waaye danga bàyyi nu mu ko waxee ci. waaw dafa am ku ne moom alxuraan mën na koo bind ba mu yegg te du ca yàq. keneen ki ci des na ko man alxuraan saa yu ma ko gisee naa ci ginneeb yàq. ñu garu te loolu képp tax mu bind kaamil bi ko bind bi mu koy bind mi ngi ko bind ci biir mbooloo ko wax ma tontu la. ngir bëgg rek wan leen ni mën na ko. bi mu àggalee ma ne ko bëcc na dara du ci dañ waaje ne ko cëfit ne ko dara dana ci dañ. tàmbalee bàqara ba téere kaw bi jeex gisul dara mu ñëw ba yaasin gisul dara mu ñëw ba xadd samia gisul dara mu ñëw ba sàbbi xisma gisul dara mu ñëw ba xuleel kaafiroon gisul dara ba mu ñëwee nag ba falaqi nag ndekete daa fàttee sàdda faawoog naf faa saatiga mu daal di yëy xalima ga sëpp ko ci daaja riital ne ko nafa dàng dàng naf faa saati ma ca saaru gone ya njool xaw ngaaraw daal di koy wéyal na daal di ko ne nag alxaasu yaa daan kaa ngi ndaam si rek aliloo paaxoota yaa daan bàyyi ma ñaaw njoom mormaa ko daan ka doon maye doomam ne ku mokkal alxuraan rek la koy may te ku dikk rek gàgg ba am ku dikk moom am ci tawfeex lool mel na soxna sa da ko doon gàggante ci gënn ga ak kuur ga nu mu demee ci. waaw kay Mbàkke góor gi dafa mokkal alxuraan soxna sa mokkal alxuraan doom ji jigéen ja mokkal alxuraan mag ja mokkal alxuraan rakk ja mokkal alxuraan kërug alxuraan la góor gi nag ne mbokkam yi ku ci mënul alxuraan du la may doomam ji mën alxuraan te rafet mboolem ñi nga xam ne mooy diggante doomi bàjjan yaag doomi nijaay yaag ña war a takk ku ñëw tari daanaka bët du la fa sete ndax moom foo gagee da ngay topp guddi gi yokk dem yokk nag mooy nga dox guddi bi nga xamee ne nag yokk ak rañaan luy seen différence. yokk ca fajar la rañaan ca bi njëlbeenu tërte la maanaam ginnaaw bu taxlis jàllee muy tërlu rañaan mi ngi ci digg guddi yokk nag moom ca fajar lay doon ñaare da ngay ànd ak njël bi jarbaat bi ñëwee nag man alxuraan lool te rafet moom ndaw si ñu gisante ci bëccëg bi cofeel am seen diggante waaye ngoon la ñuy def examen bi góor gi boo dikkee da lay rayal bay toggal la cere lay nga reer ba suur di jaabante diggante néegam ak néeg yaay soxna si boo taree nag ba bët seet taman doo fi bàyyi gone gi moom matal nga boo gagee nag da ngay topp guddi gi jarbaat bi tàmbali di jaabante diggante néeg baay ba ak néeg yaay ja di tari ba guddi gi weesu xaaj waaye njël jotagul mu taxaw nag ca fa ñuy wax njombaan mooy daawuda bu mu agsee ci baxee baaduna ala baadin faxkum baynanaa ji tëkku mu ne baxee baaduna ala baadin arrière dikkaat engagé waat baxee baaduna ala baadin arrière soxna si nga xam ne nag moom moo bëgg sëy ak moom daal di jël dugub ja sóob ko ci gënd ga te wax dëgg yàlla njël jotagut waaye dafa yàkkamtee gàgganti waa ji ngir bañ baay bi dàq ko mu daal di koy kànn ne ko baxee ji ci koñ bi ànd ak baaduna fahkum baynana loolu nag aw kàndangin la wax ne boo ko defee te man gën dañuy xam ne yow lii nga wax waaye daal di tekki ko wuti naasi bañ xëyee nag baay bi ne ko sa soxna de bëgg na la jàmbaar nga itam nag kon bay boo nga yóbbaale ko waaye xamoon naa li xew biig mooy gag bu moom sentir naa ko waaye ginnaaw nag jàll nga te sa soxna saal ga jàll bi bëgg ak bëgget amul seen diggante. sëñ Maxtaar pexe ma ñuy def ci alxamaan ak rungeem yu métti yi pexe ma ñu man de ba tënk ba ku ci egsi mën a topp runge yi mën a topp boole yi ba doo runge loolu la ci pexe waa kay Mbàkke Rahmaan ak Mareem dañoo bari ay mbir buur ga dafa romb xale bay jàng ca Mareem mu ne ko Mareem daa naqaree mokkal waaye da ngay ŋaax ne mbaam ne ko yenn ya ca Mareem sàddal ma yëpp ba mu des nis yan ak rë yan moom rek moo sàdduwul ci yan yi ci Mareem mu rombaat xale ba di ñii mu ne ko Rahmaan da ngay ŋaax ne mbaam te jàng tënk ba mu ne ko bàyyi luy tënk ba mu ne ko xarama yu waku yasa yu faha yu hawasu fii mu fii kahawa mu fii hu lam mu ta ta xam nga mooy tabaaraka ismu rabbika zil jalali wal ikraam loolu noo koy firiwaate maanaam mooy xalaxal insaan min salsaalin kal faxaar mooy xalaxal insaana min salsaalin kal faxaari ñu ne kal fa jéeri njombaan nag kal faxaari ba yan kal fa sidda laaya yaar bu beneen boole la
nga ne rabu raj mooy rabbul mashriqayni ma mooy marajal bahrayni noonu lay toppee ba ca ta gi muy tabaaraka ismu rabbika zul jalaali wal ikraam. tongu mooy xaalonk. ayin mooy ngañ ji. xëyin mooy ngañ ji mooy xar ngañ jak raa njeego xarfatan laal balaa xar bee tinnoot bi jaani bil xar bee nga xasas xar-xar naasiat mooy xar ngañ ji. xëyin mooy ngañ ji. riidu mooy ak saat. mboccoor mooy siin su tooy. jorngeel mooy siin su wow. dëgal mooy ak ayin goo xam ne dafa jokk ci dara dem mooy ab dëgal mi ngi ni ki mag ña ngi ko tugal dëgal ci ay ngi miñ till ay goo xam ne dafa jokkul ci dara la bu jokkoo ci dara nag moom dootu ko doonati mooy ay ngi miñ till xamiñ goo ayin goo xam ne dafa ŋàbba mel ne ngi miñu till gumaalo mooy ak xaakubéer mooy alkubéer yu bëree bëri na nag xam naa bu ci wàcc rek ma wax la tur wa insha allah rabbi góoru mbaakol gu man alxuraan loo du ko tari gàkk ca du ko bind yàq ca bi muy beq tàmbale na baqara ba ci fil xisaami mu def ko xaaf bi ñëwee nag sëñ daara mi ne ko mosoo yàq de waaye tey de moom daanu nga mu ne ko lu mu doon mu ne ko fil xisaami gi tongu la muy xaadam dellu la mu ne ko andi alloo ji mu jox ko mu daal dem taal jàngu bi ci guddi gi ba ne minal jinnati wa naasi fil xi doo nga la doon xool daal di xëy si góor gi ne ko salaamaaleykum maaleykum salaam mu ne ko lu ma daanoon démb mu ne ko fil xisaam mu ne ko fil xi tongu yaar ba alxuraan jekk fil xiyaam ak fil xisaami rek la daal di koy dawal muy aw boole mu ne ko fil xi tongu yaar ba alxuraan jeex fil xiyaam ak fil xisaami la kon la ko daanal moom far na ko lijjantiwaat ba andi ko ñaata yoon la